bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa wax na Sëriñ Fallu ne yaaraa iman misra cheikh yi mahlan fala sa taraaw kon Sëriñ Tuubaa loo ko dénk mu téye ko dafa wax ni lillahi rabbi abadan kulliyati sama lépp jox naa ko yàlla man Cheikhul Khadim daal ne darajat yi bi leen taxay tartafiya wallahu lii bi leen taxay yan faaw sama daraja day yëkkati ko te du taxaw xam nga sëñ maamu sëñ am drapeau bu jóg te dootu wàcc góor yàlla gu ne sa daraja ab drapeau la waaye fa ko yàlla yamale foofa la ko yamale sëñ Tuubaa nag suñu borom daa bés bitoo ne ko yow jugal te bul taxawati bii taxaw ak bii di dem bi leen taxay la wax day jóg te du taxaw daan ne sama njariñ it dafay dem ci nit ñi te du taxaw mukk moo tax ko ma sa yor njariñ di dimbulee da nga koy korkoral boo ko tasaaree rek mu jeex sëñ Tuubaa képp moo fi yor lu dul jeex yi joodu lii jawaaduma laa yan fadu wa kullu maxluuqin siwaaya yan fadu wa kullu maxluuqin siwaaya nag kenn génnu ci tàmbalee ci aadama ba ci ki juddu tey siwaaya ñëpp ay mbindeef lañ ku dul sëñ Tuubaa nee li nga yor day jeex gis nga lii sëñ Maamun wax léegi ne karaamaatu rijaale sa mboobitum néeg loolu sëñ Tuubaa da ko wax dafa wax ni faaxat ladallaahi lati qad qudimat axta amaala man jaahadu wa kullu man abada nee na mboolem man sama mbind man sëñ Tuubaa fa yàlla moo gën a kawe jëfi mboolem ñi doon jihaad ak ku mas a jaamu yàlla ci kaw suuf loolu mooy tolloog genn jëfi sëriñ Tuubaa nga jëlaat mbindam mun la moo jëfi moo yonent yëpp moo ci jël wajal kitaabati ka kulli mursali yonent bu nekk yàlla dalaa fay genn fay nga moom muy sax fayuk Isa fayuk Muusa fayuk Lóot fayuk Daawud ba yonent yëpp jeex bi yàlla fay sëñ Tuubaa daa dajale seen fay yooyu fay ko sëñ Tuubaa genn fay mu ne yaa mën a xëttali ujóora rusuli mas ngaa dégg ñun la maa xam nga ne jaamu yàlla la tàmbalee ci aadama ba ci juddu tey seen jaamu yàlla yëpp boo ko boolee moom ci weeru sëñ Tuubaa jaamu yàlla ay tolloo wali jaxalta bi ka kulla sahri fawqa ibadatin wara fi dëhri sëñ Tuubaa daa génnut yàlla fenn xam nga bi mu ne cëpp ñu ne ko loo tudd néewut Ahmadu Abdullahi la njëkk a wax foo jógee sëñ Tuubaa mënoon na ni Tamba mbaa Gusaas mbaa Mbar mbaa Itaasuni xam nga lu mu wax minallaahi déggal yooyu réponse foo jëm ah waaye Ahmadu jóge ci yàlla ni mu soree nga ni fa yàlla nga jóge yow mi noo ma ne loolu waa kon foo jëm mu ne ilallaahi fa ma jóge woon fa laa jëm génnut yàlla benn yoon fooy jaar mu ne bi waasitati rasuulillaahi loo fi wut mu ne ayna muridullaahi ñi bëgg a dem rek lay jël si ku jóge woon àjjana tawar caa delluwaat sëñ Tuubaa bi muy woote di ku taxaw fii naan diw nangama ngang di woote ku bëgg a ñëw di ñëw ku bëggut a ñëw di ñëw déedéet daa dem àjjana jër fa carub garab ku mu fekk ngay nelaw mu teg ko ci sa gémmiñ ku nar a dem àjjana da nga naan bëri topp sëriñ Tuubaa ku ko topp waliyu nga sëñ Musaa Ka nee na ba lambi Bamba sàjjee ku wuy ji waliyu nga man maa wax ni ku wuy jiwut doo waliyu ku wuy jiwut doo waliyu ndax waliyu yëpp topp nañ sëñ Tuubaa ku wuy jiwut doo waliyu foofee la sëñ Tuubaa ne bërët ñu ne ko foo jógee mu ne minallaahi foo jëm ilallaahi foo jaar bi waasitati rasuulillaahi loo fi wut si ayna muridullaahi taxaw nag présenté boppam déggal présentation bi noo tudd mu ne inni lahu abdun loolay maqaamam Isaa di yonent yàlla Isaa bi mu juddoo man kaana fil mahdi sabiyan ñuy warante kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan mu ne bërit ne qaala inni abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya assalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawlu haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillah ay yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun loolu mooy maqaamam bis bi mu sëñ Tuubaa gën a jamono am moom maqaama dañ ne inni lahu abdun kon romb na kookam ma ngay tàq keneen Ibrahima xalilullahi léegi la wuti maqaamam mooy wattaqasallahu Ibrahima xalilan sëñ bi nee na booba garaat sàngu nañ ma ko mu ne waxillun bëgg ban garaatab sangam ba rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa nee na baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu ni waaye nag ni mu la leere ne yonent bi mooy sama sëriñ noonu nga war a xam ne yi nag kiimaanu ko yàlla la baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamina aaya fi ne sëñ bi buy wax dof yi dañ ciy génn xam nga da nga yaakaar ne dof yi ngay romb fii ci mbedd mi ñuy yori mor saaki sagar ñoo dof yi ñooñu duñ ay dof
seeni xel fa nekkut dof yi mooy ñi xam sëñ Tuubaa lànk bañ ko wuy booy lim dof yi koo ci romb te jàppoo ko bàyyi nga dof kaw nii li rabbil alamina aaya sëriñ Tuubaa xaadim rasul làq darajay xabibullahi waxilul xibbu daan ne nag waxu walee xellun waxibu rabbu yàlla léeg-léeg nga def ab xarit ku la ko defut waaw léeg-léeg nga bëgg ku la bëggut nit bu fekkee ni boo ko déggee yaa ko woo waaw boo ko gisee yaa ko seeti waaw bu xewlee du la ko yëgal boo ko yëgalee du ñëw boo ko defee boo ne sama xarit la yaa ko def waaye defuloo ko waaw léeg-léeg nga dégg ku naan xaritu yàlla laa waaye yàlla moom nee na man sëñ Tuubaa sama xarit man wa huwa lii xellun waxibu rabb yéen a ma bëgg waaye man maa bëgg sëñ Tuubaa man allamani llaahu bi anni ahab allahu min xayri wa ma yuhab sëñ Tuubaa nee na yéen a bëgg yàlla waaye yàlla def na man maa ko gën a bëgg ci nit ñi nee na dem na ba man sëñ Tuubaa la yàlla gën a bëgg sax ci malaaka yi ak yonent yi ak lanbiyaa yi ak wàlli yi mu'miniin yi ak muslimiin wa muslimin kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haazihil uluf saara ahabu ilayhi min jamiihil malaa'ikati alayhim salaam wa min jamiihil awliyaa yi wal mu'miniina wal muslimiina wal muhsiniina nee na sëñ Tuubaa nee na may doxantu ba yàgg moo ni xam nga bi muy soog a jóg lu mu doon ñaan nu may def ba bokk ci sahaaba yi muhammadun nuuru qalbi astaniru bihi wa rufqati ahla badrin muddatal umri waxin gu yëramtaloo yonent bi mooy sama leeru xol waaye man sama vision mooy bokk ci waa ahlu badrin ba ci yàgg mu dem mu ne léegi man bokk naa ca léegi yusayyiruni kal aali yusayyiruni kal aali wa saabi sarmadan wali qaada sirran qaabahan xayrihi lmuhye يطالي بتعظيم عليه بآله وأصحابه باخ به فزت بتي يصلي على المختار بالآل كلهم وأصحابه مغن عن الكاد والخنيه kon mujj na bokk ci sahaaba ya doon xare moo tax man keroog bi ñuy màggal ahlu badrin damaa def photo bi sëñ Tuubaa estati ne ko sama waa ji ni ma la xamee wóor na ma ni xare ba yaa ko gañee njàmbaar gi fit wi jom ji bëgg yonent bi du dëpp ca la bokkoon ni basarani llaahu bi anni waahidu min ahli badrin xaafa minni jaahidu kenn la woon ci waa ahlu badr sëñ Tuubaa nekk ca ba jàng mu ne bokk naa ci ñi ma bëggoon a bokk dem ba yàgg mu ne maay rasulullahi madaxahu xadimahu madhan yafuux wa huwa alxalifatu lahu wa rafiq gaa yi li ñuy bari bari door a gis yonent bi ku ko ci gis ne kamal naa kenn xalaatu koo doon sëñ Tuubaa nee na maay moom am naa dëkk ci kanamam ne ko da nga wax ni yaa doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma gis weñ di la tong ngay dox di am takk ndeer te rasulullahi daawul am yooyu mu ne ko ñaata yoon la ñëw jamono mu ne ko kenn xamu ko mu ne ko ahmadu mi yàlla xamal lu kenn xamul xam na ko damaa xam ne tur wi képp bu ñu ko jëloon teg ko ci taabal ji moom mën naa jibi gañe na ba noppi tur wi ahmadu bu ñu ko jëloon teg ko ci taabal ji bu ko neexee ñibbi moom gañe na làmb ji ahmadu jumlatul baraaya ahmadu ma doxahu bisal qadimi ahmadu inni ala ahmada rabbi ahmadu fallan wa xayrul qawli inni ahmadu rabbil ilahu wan nabiyu ahmadu wasilati lahu wa inni ahmadu haasa xaala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu jaa ilayka ahmadun bakiyoy wasadadukay tur wee dàq lépp mi ngi ci réponse bi ba léegi de mi ngi ci man ahmadu mi yàlla xamal lépp ne ko yonent bi ñëw na ñetti yoon benn bi daa dikk ak ruux nu ko wiñ di gise ba ca takk ba ci taw beneen bi ci la dikk di takk ndeer ci la ñëw di leer te ak leer du am takk ndeer bu ñetteel bi mu ñëw di sama jëmm jii di ahmadou bamba xaadimu rasuul sallallahu alayhi wasallam ne madahu wa qadimahu madan yafuq wa huwa xalifatu lahu wa rafiq loolu la Cheikh Samba Diarra Mbaye tënk ne cay sama woote bi ku xëy mu tabbi am noppam tambuñ tàngamul def boppam ku doy booleem xolam lëkkul ba xam booleem alaaji laa di woo booleem muqaddam laa di woo boole ki seex ku ma ci woo na ni la béyka mbaa na xam ñu ne ko loo leen doyee mu ne di leen yëgal ki ma fi gis
ki ma fi gis ku ko fi gis te àndul ak moom koo gis gënu fi mbaa safal xorom na ngeen ma laaj ki ma fi gis sangub doomono laa fi gis dal leen di ànd ki ma gis bu kenn déggu mu turam Seexu Seex Ahmada kii moo fi tegtal Ahmada te fi tagg Muhammada ba mu dugal la biir këram man maa wax ni koo mul rakk ju mel ni borom Daaru Muti borom bay teg maqaam bàyyi mur aw balla ak Cheikh aw balla coolee bari waaye suñu tuwaay premier Ceerno nooy deuxième troisième comme neex nga def ko sab sëriñ sëñ Mor Mbay Cissé ko wax koo mul rakk ju mel ni Ceerno amoo doom ju mel ni Alaaji Mouhamadou Fadal Mbacké alhaaji mi xutbu samaan la maan la xawsu la suufi la doomi daam la sëñ Mor Mbay Cissé na garaat yépp ci doomi daam la yam alaaji mi koo tuul mu gaañ la moytul meram dogitu baar ak weñ la pëliyaani yow ma mujj baaba mujj wala bil ngal mi data doo sàcc falil faadili faddan falaa yubaaha laqad hajja wa rabba wa saarataha fa xal afaadi la ñëpp alaaji Fallu Mbacké moo nekk ca kaw sëñ Moussa Ka ne xalifa day aw ca siraatal mustaqim bàyyi aram bàyyi ci bel jàpp ni xiim xalifa nday ja day woo mbusoobe te ay sërif lañ foo xam nañ daroobe xalifa day dem ba siyaara Makka siyaara Taybata te sant Mbacké xalifa day am mboot inni jaayilu dem ba sabaak marota tudd Fadilu wàllu ndayam wooy yàllu wàllu ñaari maamam ndayam di baayam baayamay nijaayam ku amul doon ju mel ni kii ma wax amoo taalib bi mel ni Cheikh Ibra Fall lamp babil muridina may sa bigge ku ma Fall Amadou Fall Seer Njaay bërëm jëpp ma ca gaay góor jëpp bàyyi la Fall maami Cheikh Modou Fall Fall tox rek mbamban gi wékku wóolu gi daj dëpp gi maami góor ñi jigéen ñi këri góor ñi sëriñ sëriñ si taalib bi ko yàlla bin taalib bi ko yàlla bin tam nar a taxee ko amul taalibe bu mel nii tabaxoo jumaa ju mel ni jumaay Tuubaa mu war a nekk digg àjjana nga xam ne nii ñu ko sampi fii lañ koy yëkkatee ba àjjana ñu teg ko fa banaa liyel baaxi binaa an baaxiya bi xëy di xët ni li jinaani raaxiya bindoolu mel ni xasida yi nga xam ne ku ci mokkal wenn bayit doo dem sawara mbaa ñu mos koo jàng sa xol sedd ca yii ma la wax ku ko mënta dajale jébbulul doo sëñ Tuubaa wéyal de mënu gumaa wéy ndax yow fu ne nii baa xam nga ne moom murid yëpp jekkali nga leen xam nga àddina lim xam nga dama ko posé question boo xam ne sëñ Basiru macha allah sëñ Mamoun xam na la daf koo répondre ba wis ci ndox mooy sëñ bee neex ndax daa am yu neex yoo xam boo ko defee ci bët toxoñu mbaa nga dem hôpital boo ko defee ci nopp noonu waaye li neex mooy magum jëmm sañse toog di dosé di xaar tuwaaletam nga ne sëñ Tuubaa mu ne xuyi miir bi toog jël mbasin ya xotti mbaa mu jooy ak ñi mu ñaawee wallaahi ak ni mu mënee wàcce nit nga def ko toog di ko dund war ngaa xam ne loolu lu dul sëñ Tuubaa mënu ko ci nit wallaahi lu dul sëñ Tuubaa mënu ko def ci nit te damay wax faral di wax ne innamal mu'minuuna alladina ida dukira lahu wajilat qulubuhum loolu yàlla murid yi ñoo cay dox ndax li ñuy nettali ni ñuy bëgg ko daanu xoola am na sëñ ku ñuy wax sëñ Muntaxa Géy ku baax taalib sëñ Muntaxa la di koo xam ne ni ku mën a jëf ci yoon wi la mi ngi may wax léegi na ma may naa sëñ Mamoun Lo 500 mètres carrés Daarul Minan nee na ma may naa ko terrain 500 mètres carrés ci Daarul Minan ne ko jox naa ko addi sëñ Tuubaa taxawaayam rafet lool ñu di ko ci gërëm nag ndax gis nga boo gisee sax am na ñoo xam bu ñuy jëf sax duñ bëgg ko wax li Alaaji Mbàkke yi wax barki dem bi ñuy jëf fi jëf yu rëy ne bu ko kenn wax dafa am lu baax loo xam ne tey nii ngeen toll dafa am ku ma ko envoyé léegi koo xam ma nga ca université Cheikh Anta Diop daf maa wax ne ma ñii toog ñii kenn ku ci am ñeent fukki at mbaa juróom amul mbaa juróom fukki at mu ne ma fii la sëñ Tuubaa réussir ñii seen yitte tey jii warutoon a nekk toog fii di waxtaane